asalaamaaleykum mbokk internet MIG TV asalaamaaleykum mbokk àdduna ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ñëwaat ak tey yéen ci seen émission arène bi dëgg la namoon ngeen ñu lool wante tey ñëwaat nañ ci seen émission arène bi ku nekk gis nga lamb situation bi mu toll ak ni muy doxee waaw tey nag ñu dalalaat ci parce que jotoon nañ ko dalal benn champion bu ñuy wax Bécaye nekk écurie Sa Ndiambour Parcelles Assainies unité 1. unité 24 du moins unité 18 du moins 18 mais ginnaaw loolu avant ñu xuus ci waxtaan bi parce que làmb bëri na situation yi muy dund jamono ji bëri na parce que gis nañ ne tëj nañ ko wante am na aussi tamit beneen tiis bu dal suñu kaw muy suñu papa Mbaye Guèye yàlla jëlee ko fi ñu ngi koy jaal Sénégal di ko jaal àdduna di ko jaal axlu làmb laataa loolu ñuy gën a xuus ci waxtaan bi Bécaye dañ lay jox nga nuyoo ak Sénégalais yi. waaw Ousmane lay fay ginnaaw bu ñu sant yàlla di nuyu suñu bi sant suñu ñaari waajur di nuyu waa Parcelles bu baax a baax surtout waa unité 18 waa ñu tuuti tamit ñu ngi nuyu bu baax a baax di nuyu sama waa dëkk waa Casamance di leen nuyu bu baax a baax Bécaye ci loo ne. maa ngi sant yàlla bu wér. mbaa am nga jàmm. tawfeex tey. macha allah Bécaye la écurie Sa Ndiambour mais Bécaye jamono ji ku wax lamb gis ne lamb mi ngi dund mi ngi ci guddi gu ba setagul mën nañ ne mi ngi ci guddi gu ba setagul parce que boo xoolee yenn combat yu ci bëri dañ ko annulé mais ci kaw loolu yow mel ni amul nga combat sa combat ak Pape Sow numéro 2 mu waroon am le 1er août 3 jours avant combat 5 jours avant combat ñu annulé combat bi yow loolu noo ko dundee en tant que mbër bu ndaw. mooy dañuy sant yàlla rek xam ne ni ndawal yàlla la quoi parce que métti na métti boo xam ne ñu doon waaj combat bi ba mu des 5 jours supporters yi yëpp pare woon nañ ko si mbër xam nga ñu woo ñu nañ laa ma jëm dootul am ñu ko mu doon moment boo xam ne métti na trop xamuñ sax liñ koy waxee bilaay supporters chaque jour ñu woon du mbër yaa ngi wàcc waaw maa ngi wàcc gars yi génne seen xaar ci def def xam nga bu ñu waxee maanaam suñu xol day tooy quoi ndax métti bi bilaay wallaay métti na trop dox gars yi keesu ñu ko waa jàppale ñu ay mbëri ndaw lañ dama dugg fenn xam nga toolaguñ fenn si lam ay xala lañ nag xam nga tey mbër bu ndaw mooy doon ëllëg mbër bu mag waaw noonu la tamit pour gars yi keesu ñu baax a baax jàppale ñu téeri tamit waaw loolu dëgg la wante bu ñu nee làmb ji li ko tax a tëj dañ naan mbas mi te ku nekk xam ne coronavirus dafa di feebar boo xam ne dafa gaaw na muy law dafa gaaw a wàllante mais yow gisoo ne maanaam nan la ñu waroon teg parce que ñu tëj làmb ji du ko jaadu mais est-ce que waroon nañu teg ay mesures ci mel ni takk masque limité nombre bi parce que au début loolu lañ proposé woon mais dañoo dem ba ci biir parce que def naa 50 000 places la ñu waxoon ñu dem ba ci biir annulé ko ne léegi dañ ko tëj définitivement suspendre ko ba nouvel ordre daal. dëgg la loolu moom laa lay wax sama sànq dafa métti trop gars yi pare woon nañ pour def ko 5000 places xam nga rek état bi tamit dëgg la feebar muy moom ci bu baax a baax dañuy ñaan yàlla rek yàlla mu ko teg yàlla mu suñu doon teg ñu gën a jaayee te mu doon suñu jublaay xam nga ñu leen waxtaan rek jubóo ci ay kàddu bu ñu dee bu ñu mooy sax 3 personnes sax baax na xam nga nañ bëre rek xam nga bëri lañ xam bëri lañ ko. mais Bécaye yéen bëri daa mel ñemewu leen bëri huis clos de. non yow ay ak i mbërëm. mbër yu bëri moom boo leen nee huis clos dañuy bañ ba tëdd ci suuf. non ñun ak ay mbërëm ñun dañuy toog sax gars yi woo ñu mbapat am na fi ñu xëy suñu kii seet dem mbapat di def ay ginnaaw raay fu ne mbapat nañ fa loolu ñu jaaxal billaay wallaay dugg si àll bi di mbapat kon ay huis clos duñ kii sax duñ jaaxal. waaw loolu daal ay mbërëm am na mbër yoo xam ne moom bu ñu amul supporter moom duñ bëri. mais yow bokk nga ci association des lutteurs du Sénégal ak membre nga ci bokk nga ci wala bokkoo ci. moom bokk ma ci. lu tax loolu. dara xam nga xale laa. xam nga nekk sama ruq. mais xale pare naa bu bokk si mais damaa gis a dugg ndax ma bokk si parce que dëgg la
loo gis moom da ngay maanaam kër boo fay dem sax da ngay jaatu dund kër doo ñëw rek tëb. doo ñëw rek dugg saal donc ni nga waxee nii daa mel ni bëri nga ci morom yoo xam ne amuñu accès pour mun faa dugg. noonu la demee. c'est pas trop accessible quoi. voilà noonu la demee xëy moom téye naa sama poche maanaam bu ma gisee ku ma mën a dugal si biir damay dem mais xaw ma yoon bu mu commencé ma tëb na si laa bokk te xaw ma nu mu demee. dëgg la voilà dëgg la mais situation bi lamb di dund yow ban taxawaay nga gis ne moom la ci ñi jiitu. ci association bi noonu lañ ci war a mën a taxawee. ba parce que boo xoolee activités yu bëri ñu ngi dox mun nañ ne lamb rek lañ téye parce que boo xoolee équipe nawetaan yi ñi ngi entraîné gars yi ñi ngi xew yenn championnat européen yi ñi ngi joué mais ñooñu ban taxawaay lañ ci war a am ban communication lañ war a tenir ba nga xam ne dinañ mën a ubbi lamb ji. parce que tamit ñoom ñoo jiitu ñooy porteur de voix yi ñoom la seen voix egg bu ñu waxee ñoom la autorité yi di déglu. ñoo la demee mooy VIP rek xam nga lu mel ni VIP ay ak. seen président ngir papa yi waa CNG xam nga ñoom ci affaire bi si ñoom la quoi parce que tey jii boo xoolee activité yëpp a ngi dox sauf làmb boo xoolee football mu ngi dox xam nga soirée yi tamit ñu gars yi ñu ngi wéy di tëgg ñun rek suñu activité yi pour. waaw loolu yoon loolu si kaw la commencé loolu su mel ni suñu gànnaaw suñu lépp ngir bëgg xam nga mu ngi siy dox ay jéego tamit xam nga mu ngi siy dox ay jéego mais nag gën a dox ay jéegoom parce que ñu mbëri nday sànq wax naa ko si biir wax ñun ñooy dem doon ëllëg mbëri mag ñoom mbëri mag yi mbëri ndaw la ñu xam nga tey dañoo war a gës seen i rax moment bi làmb dafa toll foo xam ne dafa metti trop ñoom xëy na ñoom yàlla suturaal na leen si làmb tey jii ñoom mënatuñ dem fenn si làmb seen empreinte dox kii nañ ko seen làmb daal marqué nañ ko mais ñun ñoo xam ne ñun ñoo nekk seen ginnaaw nekk seen tout tànk rax ñuy jàppale gës ñu xam nga pour làmb jëm kanam quoi moom la laa gisee. mais béykat ku ci mel ni Gris Bordeaux. waaw Balla Gaye Bombardier ñooñu ñëpp dañoo jël avance boo xoolee maanaam bukki bu leen màtt moo la màtt yow. dëgg la kon ñoom maanaam taxawaay bi ñu ci mën a am maanaam mënuñu cee am taxawaay boo xam ne CNG amu ko ci. dëgg la kon instant yii fi mu ne nii yéen mbër yi. man ci li ma yaakaar ci CNG bi. ngeen war a focus. weñ loxo mu wax ak état bi. man loolu laa gis man. parce que bukki bi la màtt moo màtt Gris Bordeaux moo màtt Balla Gaye moo màtt Bombardier moo màtt Eumeu Sène parce que làmb la màtt te bu ñu nee làmb CNG moo nekk ci bopp bi. waaw. sànq si biir wax war naa ak CNG ñu si seen doom lañ nañuy dimbali rek xam nga làmb moo tax ñu teg leen bi waa ñoom làmb lañ ci toogal ñu seen bopp làmb lañ ci toogal ku si am looy wax ngir yàlla na nga dimbali làmb parce que intérêt làmb nga war a doxee quoi waroo dox sa intérêt bopp quoi man loolu laa jàpp xam nga suñu papa suñu lépp mooy président CNG Birassène xam nga ñu lay ñaan nga jàpp si waxal état bi ñu jàpp ci suñu làmb yi métti na trop boo xam ne làmb la yaakaar leneen lu dul làmb ba muy xale bu ndaw ba léegi xamul leneen lu dul làmb boo nekkee ci làmb bi day métti suñu waa président jàpp si rek. président Birassène. waaw làmb facteur de développement la ñëpp dañ ci gis seen bopp làmb bu taxawee lu bëri taxaw làmb bu taxawee jaaykatu ndox bi esat liggéeyam taxaw làmb bu taxawee jaaykatu gerte caaf bi liggéeyam taxaw làmb bu taxawee ñi ñuy jël ñuy jaay bee ci esat yi jeunesse ñooñu lañuy dem chômage làmb bu taxawee même ba ci ñun ñii nga xam ne ñun ci làmb la ñuy dox suñu liggéey du dox waxuma lu laal mbër yi kese lu muy laal dafa bëri waaw léegi béykat yi ginnaaw loolu est-ce que gisoo ne tamit supporters yi ak nañu war a ñëwee ci làmb ji parce que feebar la comme niñ ko waxee woon sànq te luñu wàlle la voilà ban mesure lañ ci war a jël ban mesure d'accompagnement yow nga xam ne tey jii bu ñu ñëw làmb ubbi la yow moom ngay proposé say fans club ak supporters ak amateurs yoo xam ne dañuy ñëw ci làmb loo xam ne ni yow moom nga leen di proposé nga xam ne ñoom moom noonu la ñuy ñëwee toog ba mën a mucc ci marché ñoom su may supporter dèjà rek ñoom dèjà rek ñoom jël nañ seen mesure barrière parce que man damaa gis say supporters avant làmb ji ñoom dañoo jël ti set commandé masque noonu la demee nag ñoom parewoon nañ si lépp seen mag si békaay lañ si dóor xam nga kon loolu ñoo war na ñun jël nañ seen matukaay yëpp làmb ji bu amul ngay gis lu garaaw billaay wallaay xam nga ñu moyen 5000 places kii bu toogee 16 bi tëb 2 16 wala 3 keneen toog bu nga defee loolu day neex mais nii mooy loolu quoi instant yii nag bu ñu ci jaatee làmb ji rek gars yi dañuy namm làmb xam nga dañuy namm làmb mooy loolu nañ si gën a jàpp rek man sama supporter moom wax dëgg yàlla bu dee côté boobu la moom sama xel dal na si quoi
te ñoom dem nañ seen matukaay bu baax a baax a baax a baax. waaw mbokk yi ñoo ko déggandoo mooy appel bu Bécaye lancé mbër yi di ko lancé mbër yu bëri di ko joytu ñu fas yéene dem ci yeneen i mbër yi nga xam ne am nañ cas bu mel nii waxtaan ak ñoom ci situation bii nii président Bira Sène ministre des sports Matar Ba ñu ngi leen di wax ne aussi tamit mbër yi conscient nañ ci feebar bi conscient nañ ci coronavirus bi xam nañ ne day lore xam nañ risque yi ci ne. waaw ku nekk gis na nu muy lëmbaajee dëkk bi waaw ñun nag ñaan nañ mën di leen ñaan ngeen jàpp ci ba làmb mën a ubbiwaat bëri nekkaat ci seen entraînement ñi war a bëri seen combat bëri combat ñi war a amaat combat parce que gis nañ ne làmb ji ba léegi tëjul saison bi tëjul saison continue nañ def kon daal lépp loolu lañ ci mën a taxawee ngeen taxawee ko ci émission bi ñu ngi leen di jox dig daje di leen jaajëfal laataa loolu ma jox sama kii bi sama invité bi Bécaye écrit Sa Ndiambour waroon bëre Pape Sow numéro 2 bu tàggatoo ak yéen. daa métti. waaw Pape Sow 2. ku am gàllaaj da ko ku am ñaan la bilaay. corona da ko arrangé. la saa yu jullee na sant corona. waaw lu métti laa war a indi. combat bi ñaari yoon ñu ngi koy répété ñaari yoon 2 fois. saa yu demee ba xam ne ni lii du baax si bopp xaw ma day ñan xaw ma demee noonu gars yi yàq laaw. mais Pape Sow mu ngi lay dégg dinañ seeti Pape Sow. mais na jàpp ni yoon bu jeexul waaxu si jeex de. waaw na xam loolu. waaw ginnaaw loolu nag maa ngi sant sama supporters yëpp. sama waa diaspora bi. xam nga ku si mel ni France Espagne. Italie. xam nga su ma limee damay juum ñëw sama waa dëkk waa Casamance. xam nga gis naa dañu taxawaay bu baax a baax si combat bi. waa parcelle 100% PA bi xam nga mbooloo mooy dooleel PA su si mel ni Sadio Ndiaye moom xaalis bu bëri lay jox ma ko man loo soxla rek wax ma bu yow bu nekk sax si kaas bi woon loo soxla rek wax ma ko si combat bi xam nga bu ñu yëkkati xaalis bu bëree jox ma ko su mel ni Père Sila Baye Dame Sila moom tamit xaalis bu bëri la ma jox non yow peut être entraînement rek la la sas. dëgg la wilaay su si mel ni tamit nag Malick Ndour ak suñu président AIC